danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat ku ne xam na وجاد كل بأمن وشكور. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñoom li ñu nuyu di leen siyaara nuyu jullit ak mbokkam jullitam di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq fii ci bidigu Xelcom Xéewal.com di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm ni nga ko baaxoo defee dimanche bu ci ne ànd ak yéen ci seen émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk waaye dimanche bii passé dina leen di jéggalu bu baax a baax dimanche bii passé dina leen di jéggalu bu baax mbokk yi ndax loxo bi xawoon na jàpp ba ñëwuñ ci li nga xam ne ni mooy émission bi waaye di jéggalu mbooram ñi nga xam ne nii nekkoon nañ ci groupe WhatsApp yi ñoom itam daal di topp ak ñi nga xam ne nii daal ñuy topp ci Xelcom TV ak ñi nga xam ne nii itam nit ñuy bàyyi xel ci bidigu Xelcom Xéewal ak yeneen jumtukaay yi nga xam ne nii daana fa jàll wala sunu page Facebook Xelcom wala page Facebook Ousmane Souran yëpp nag leen di jéggalu baax ndax jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam léegi-léegi la ngay bëgg ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala la muy dogal da ngay nangu la muy dogal rek xam ne moo gën ci yow loolu ñu bàyyi ko xel bu baax kon noonu ci lañu nuyu ak ziyaara mboolem koo xam ne nii rek yaa ñuy seetaan ci bidigu Xelcom Xéewal waaye jël léegi ak ziyaara bi jiite ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ci mu am ci liggéey lislaam zabaram subhanahu wa taala defal ko ci lëkkaa njort barke Cheikh Saliou mbokk yi di ñaanal baax sama sëriñ sama sang si Ahmadou Mbàkke ibnu Sëriñ Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye noonu lañ ko ñaanalee mboolem xalifa diine yëpp rek ak mboolem ñi nga xam ne nii ñu aju ci seen gannaaw ñaan li nga xam ne moo fi nekk ci àdduna bi muy natt boo xam ne ni suñu borom subhanahu wa taala moo ko wàcc ci ay jaamam muy mbas mi sa borom subhanahu wa taala jëlee ko fi te boo ko fi jëlee itam indil ñu leneen lu gën loo xam ne nii moom la fiy teg ndax mbokk yi léeg-léeg nit de ñaan ni yàlla ñu yàlla sa borom subhanahu wa taala teggal lii te du ñaan bu ko teggalee tegal ko andi fi leneen loo xam ne nii moo ko gën kon dañu ñaan sa borom subhanahu wa taala bu ñu ko teggalee itam mu tegal ñu fi leneen loo xam ne nag moo gën a woyof ci ñun mbas mi moo gën ci ñun mbas mi waaw ab jaam itam dafa war di ñaan yàlla ñu yàlla sa borom subhanahu wa taala may li gën ci ñun dëppoo ak li ñu gënal may li gën ci ñun dëppoo ak li ñu gënal kon ñaan nañ ko may ñu ak wér ak fekkee ak tal ak ku man mu may ñu ko kon nag incha allah rabbi day ñaan fekkiwaat beneen yoon mbokk yi suñu émission bee passé doon nañu waxtaan yéen ba duggoon ci li nga xam ne nii mooy lenn ci suñu mbokki soxna yi ak lenn ci suñu mbokki góor ñi feebar yi nga xam ne nii da leen di faral di dal bay yàq seen néegu sëy doon nag ci wax na ba ne woon sax dañuy jël benn point góor ñi bu ñëwaatee dem ci jigéen ñi ndax inal muslimina wala muslimaat wala mu'minina wala mu'minaat alxuraan loolu lay wax moo tax ñu bëgg rek incha allah rabbi ila axiri ay waaw ila axiri ay ndax ñi seetaan mbokk yi dañoo waxoon ne li nga xam ne ni mooy ndoxam siti ak li nga xam ne ni mooy faru rab dañooy xaw a bokk ci benn côté nu ñuy def ci góor muy ci wàllu néew kàttan nag buñ ko tuddee day nekk poñ yu yaatu lool léegi lan mooy sabab bi kon dañuy wax tey néew kàttan waaye léegi néew kàttan lan mooy sabab bi ndax ñii seetaan ngeen ci mën a bàyyi xel su fekkee ne ci néew kàttan dafa néew kàttan ngir lan faru rab bi mu àndal moo koy fiiri ak soxnaam si mu yor ba saa yu juboo ci moom du mën a di dara loolu rab dana koy def kon tey dañuy may ñu leeral ci wàllu rab incha allah bi bu ëllëgee bu ñu ñëwaatee nag leeral itam ndoxam siti bu fekkee itam temps may nañu ko danañ laal ci wàllu rab laal ci wàllu ndoxam siti ngir kenn ku ci ne xam ni la daal naka la dalee ak nan nga ci war a mën a jëlee ay matukaay ba saa borom subhanahu wa taala defal ci tawfeex fii si émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla bokk ci biir Xelcom Xéewal ba léegi itam mën ngaa dem si beneen scène bi ngeen fekk ci jotaayu santé waaw jotaayu santé ndax bu nekkee ci biir Xelcom Xéewal da nga fekk sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla bokk mais bu nekkee ci beneen scène bii
muy bitim Xelcom Xéwal dañ ci fekk jotaayu sant loolu la ko waral mooy lan bëgguñoo bàyyi jotaay bi ndax dañ ko tàmbaloon ci Xelcom Xéwal comme nag dañoo ubbi beneen série itam ñu ne émission yi dañ jàll ci ñaari seen yëpp rek ndax bii moom spécial secret ay leeral rek moo ko tax a jóg beneen moom spécial la télé incha allah rabbi moom la ñu am yéen mu doon ko ànd ci ak mboolem partenaires yi ak ñi nga xam ne nii dañoo ñu jàppale ci liggéey yi. waaye mbokk yi bu nekkee rab góor gi dana ñëw pour mu nekk ak soxnaam da koy jafe loolu da nga gis ne boo suyee sa soxna da nga koy nam waaye nag boo ko jegee daanaka doo ko soxla ndax lan rabam moo lay fiire ak moom loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax da nga gis ne sax da ngay dem ba bëgg jaxasoo ak sa soxna waaye da ngay gaaw yëg sa bopp ba àgg ci lool rabu loolu ñu naan du la may dara loolu lay def du la may dara ndax dafa am lu mu bëgg nga bëgg ko loolu la lay xëy foofa nag boo ci defut attention war nga yor soxna dalay jafe lool kon loolu lu ñuy faj la nit ki dafay faj bi mën a wér incha allah rabbi su fekkee ne rab la woo xam ne nii day wëtti di dem ak a ñëw ak rab la woo xam ne nii des koy dànk ak rab la woo xam ne nii da ngay xeex ak moom ngir mu dem ak rab la woo xam ne nii da nga koy neexal ngir la nga bëgg mu mën ca jaar wala nga neexal sa rawxaan ngir mu mën a nekk sa rab ndax xam nga rawxaan ak rab bokkul rawxaan mooy li suñu borom subhanahu wa taala moo ñaar ak jaamam bi rab nag mooy li nga xam ne nii aw rab la mi comme ni ma ko waxoon ci jotaay ya passé ci at ya passé ne buñ ne rab day mel ni nga ne nit soo waxee nit nag tudd nga mbooleem nit ñi pël saraxule jaaxaanke lawbe naar bambara soose ñoo ñëpp léegi nag boo waxee rab tudd nga rab yëpp rabu àll yeeg rab yi ni ci kër yeeg da ngay gis sax mag ñi bu njëkk da nga lekk benn weñ tàbbi ci bool bi ñu ne dindi rab yi da ngay dégg ñu naan la moytu rabu àll yi ci misaal rek ngir ñi ñuy seetaan gën a bàyyi xel yi ñu wax bu baax gën ci mën a concentré wu xam-xam léegi rab woowu nag mooy ban rab ni mu lay firee su demee ba nga xam ne ma ngi lay yàqal su boobaa du yemate ci rab kese waaye day nekk rabu saytaane ma joxaat la ci mu misaal dama lay wax ni la doomu aadama yi da ngay dégg ñu la kii nitu ko saytaane la kon kay yàqkat ndegante moom la ñuy wax saytaane ñu xamee ko ci loolu baax a baax kii yàq moom la ñuy wax saytaane léegi nag rab bi mooy yàq moo tax ñu tuddee ko saytaane wala nit ki mooy yàq moo tax ñu tuddee ko saytaane mooy tur ma diw sàngam moom ka nitu saytaane léegi rab bi boo ko xamoon est-ce que doo wax ne mutuma rab sàngam ndax rab bi raw saytaane la waaw nga xam ne moom yàq rek lay def fu mu fekkee lu baax la yàq rek mais iblis nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax naan nañ koy noonoo mooy noon bi nga xam ne mooy suñu noon bu mag waaw waaye nag suñu borom subhanahu wa taala wax na ne de inni ibaadi laysa laka alayhim sultaanun mubiin am na sama dëgg di jaam ñoo xam ne nii man maa leen tànn sama bopp te saytaane mënu si ñoom dara loolu ñu bàyyi ko xel bu baax kon saytaane moom nga xam ne moo la yàqal muy faru rab bi nga xam ne moom nga nekkal faru rab boobu boo ci bëggee mucc nekk ngay def dana ci ñëw incha allah rabbi waaye li si jiitu mooy dañuy wax ñuy manifesté ci nit ki nga nekk sa soxna mu la yàqal di la fiire ak moom nga dem ci barabu liggéeyukaay bi mu lay merlo nga jékki-jékki di mer te kenn du la def dara léegi itam sax ñi nga àndal di liggéey da nga jékki-jékki mer leen te kenn du la ci wax dara wala yow nga ñëw sa soxna wax fii nga wax fee wala nga nekk nit bu waxee fii nga wax fële ci yoo xam ne kenn xamu bu la laajoon sax yow yàlla xam na ne doo mën a wax lan la day doy waar lool loolu ñu koy moytu ko baax a baax loolu rab bokk na ci li koy def rab du yem foofu waaye dana sax dogal yow sa bopp nga mel ni koo xam ne nii dañ la def li ñuy wax takk xala kon fiire la jëm lay fiire ak sa soxna moo tax mu mel ni ko lay takk xala loolu tam ba léegi ñu bàyyi ko xel bu baax rab boobu dana def loolu waaye li ci gën a doy waar mooy sa soxna mën naa dem ba tollu diggante mu yàqu mais nag comme tey ak gon ci bindu soxna yi dañuy yéemane ci bindu góor ñi ba mu leer ci ñoom rab boobu itam dana def nit ki saa yu déposé ay dossier ngir bëgg génn réew mi mu koy yàqal ci lu bëree bëri mais nag nañ xam ne rawaxaan bi suñu borom subhanahu wa taala moo ñaan ak jaamam bi
moo ëpp doole fuuf rab bi moo ëpp doole fuuf rab bi waaw ndax rawaan booba bu nekkee rawaan boo xam ni doo yàq da nga gis ngay gént yenn sax yi mu lay wan sa sax yi nga war a def ak ngay gént ay xéwal ngay gént naataange yu bëri yoo xam ne da nga koy faral di gént am na yoo xam ne ni da nga koy gént balaa yàgg nga teg ci say gët am na yoo xam ne da nga koy gént boo xëyee di ko def lu bëree bëri boo ko def di gént di sëy gént di sëy faru rab la gént di sëy faru rab la moo koy def ci nit ki léeg-léeg mu dikkee la koo xam lool léeg-léeg mu dikkee la koo xam ne ni xamoo kon loolu bokk na ci lenn ci li nga xam ne nii moo ngi koy def ci mbokki góor yi waaye tam rab dana yàqal nit am koom-koomam maanaam yor alal léeg-léeg muy yàqu rek léeg-léeg muy yàqu loolu nag nit ki bu fekkee ne xam na tabixa bi maanaam bu ñu waxee tabixa mooy nattali bi nga xam ne nii sa borom subhanahu wa taala ci la bind ab jaamam xam nga dafa am ñeenti tabixa naar yu dafa am trois bi yu am xawa yu am maa yu am muy ndox muy suuf muy ngelaw muy sawara léegi nag tabixa bi nga xam ne nii moom la doon tabixa boobu itam am na ay rawaxaan yoo xam ne da cee rawaxaan yooyu wala sax biddiw lay wax waaw biddiw boobu itam doomu aadama bu ci ne am nga biddiw sa tur lum ñàng ak sa tur lum ñàngari am nga biddiw boo xam ne day dëppoo ak bis yooyu te bis yooyu sax boo ko xoolee day nekkaat ci juróom-ñaari bis yi muy tàmbalee samedi ba ci aljuma bi wala dimanche ba ci samedi bi laaj bëgg wax ak calendrier bi kat ci dimanche ci la commencé dimanche altine talaata àllarba alxames aljuma gaaw yooyu yëpp ay biddiw la yoo xam ne nii daa nekkaat ci biir bis yi xam naa loolu buñ demee ba li ñuy leeral ni jeex insha allah rabbi buñ ci duggee danañ ko gën a leeral waaye kon yow mi nga xam ne nii yii ma wax la mi ngi nekk ci yow di ko manifesté woo xam ne faru rab la nga jëm ko faj insha allah rabbi kon jàppale ne dimanche bii di ñëw léegi am som na borom bi subhanahu wa taala ñu ngi wax ci wàllu soxna yi kon soxna yi yéen itam doo leen xaar seen laaj mën ngeen ko andi ci commentaire yi mën ngeen ko andi ci commentaire yi incha allah rabbi bind ko ci suuf rek bàyyi kanam moo xam seen bu mu ci mënta noonu incha allah rabbi bu fekkee ne yéen ko partage yi yéen mbokk yi internet yi mu jàll ci yeneen seen itam ba mu tee bu question yi ñëwee foofu incha allah ñu jot ci mën ko répondre ndax booy nga partagé waat ñi nga xam ne ni doon seetaan ba am ay question yu ñu posé incha allah bi ñu mën cee gis seen bopp bu nekkee itam ci groupe WhatsApp yi ñu jégal ñu baax ndax mën naa jàll ba pare yàlla sax ci groupe yoo xam ne ñun nekkuñ ci te itam bu nekk ci groupe yi nga xam ne ni ci la nekk du waxtu wala la ñu am temps loolu ñu bàyyi ko xel baax kon ki nga xam ne ni dafa nekk ci groupe WhatsApp yi am lu muy laaj itam su ko mënee ñu ngi koy ñaan su ko mënee ñu ngi koy ñaan mu dem ci commentaire yi ci bitigu xelcom wala bitigu xelcom xéwal wér-gu-yaram lu mu ci def incha allah rabbi dana gis seen mu abonné foofu bu ko defee ne di andi ay commentaire am ci lay gën a mën a yaatu ndax commentaire xam nga bu ñu demee foofu dañ ci fekk yëpp suñu secrétaire dana mën a jël yëpp incha allah rabbi wala suñu caméraman mën a jël yëpp wala suñu technicien bu ko defee pointé bu ñëwee mu question yi ak yi nga ñoo fi jaar ñu mën koo leeral ñi nga xam ne ñoo saa ko leeral kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la waaye itam danañ ñëwaat ci ndoxam siti xam naa day mel ne kon temps bi tey muy ñu ko ndax boo xoolee sax xaw nañoo xaabaabal par rapport ak lañ di am waaye nag lépp rek bëgg askan wi gën ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ba mën ci am ak gindeeku incha allah rabbi kon fi ñu daane leen mooy itam ndoxam mandi yu mu néew bokkut ak li nga xam ne nii nag mooy rab donte léeg-léeg rab mën naa xaw a niru ak moom foofu ndax nit ki ndoxam mandi yu bu doyul mën na aju ci lekk yi muy lekk yooyu boobu ferñeent yi doy mën na koy jural loola waaye comme ñi ne ngi ànd ñëw te incha allah rabbi waxtu ne dinañ andi li nga xam ne nii moo leen mën a sowal si seen dund am ñoo xam ne nag xam naa lañu bëgg mooy leeral leen ba mu gën a xóot lool si ñoom loolu damay wax ne waxtu ne saa su ne sunu émission mi ngi tënku ci seen domaine maanaam li ngeen bëgg ñu koy waxtaanee incha allah ci lañ tënku rek ñu ngi siyaare baax ñi nga xam ne ni saa yu ñu dugalee vidéo ñoom itam dañuy topp ci internet bi di def ay commentaire Abdoulaye Sy soxna Dieng dindi yee ba sëriñ góor Ndiaye bu sëriñ Saliou ñëpp rek bàyyi kenn xam naa bu ñu bëgg lim moom danañ ci temps bu gudd kon ñoo leen di santaat baax di leen gërëm di leen jaajëfal xam naa nag bu ngeen gisee produit yi seen gannaaw bu yooyu daan leen xaw a jaaxal waaye suñu garab lañ waaye xel comme xéwal ñoo koy liggéey mooy garab yi am solo lool ku ci bëgg ay leeral mën ngaa jaar ci 75 440 93 70
75 440 93 70 da nga nekk Dakar Touba Bakel wala nga nekk Fouta foo nekk rek inshallah rek même bitim réew bëgg ci garab yi soo woote ci numéro boobu inshallah dina la mën a joyante ba nga am ci garab yi su fekkee da nga bëgg ko la seetal wax la sa tabian sarahan sarax yi nga xam ne moo dëppoo ak sa seen mbir sarax yi gën ci yow wala nga bëgg tànn bis tukki wala nga bëgg tuxu wala nga bëgg sanc barab bëgg xam bis yi nga xam ne nii moo gën ci yow inshallah rabbi ngay jaar ci 77 861 53 25 77 861 53 25 jërë ngeen jëf ci cant gërëm ñeel na leen di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaayu xam-xam wala jotaayu sant inshallah rabbi la lëkkaloo ak sama biiram ci jaamu yàlla bokk seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang mu Serigne Saliou ma nekkoon ci wàllum waxukaay cant gërëm ñeel na leen jërë ngeen jëf منشغل بالآيات وأسلموا معها والتوسنوا لوجه باغ عما هو الإله وهو الرحمن وهو